moom damay génn moom. waaw ma laaj saa bi ndax dafa mel ni président la ah. ñaaña. naam. du yow bëri ko bi de. duy ko waay. bul ko bàyyeeti nii dégg nga. waaw. waaw kay. mu di yaa ngi koy duy. te moom yaa gën a yaa ñi gune yi. daa mel daa naqaree kii sax. dina bëri. xanaa moom daa am problème. waaw. waaw la ñuy génn moom. te Diouf Sarr ñëpp wax na te dëkk bi rëyu dañuy raxasu rek soobu yàlla du yàgg dara ñaaña naam. da nga fexe sa tuba jooju ma gis nga téye ko bu mu dugg sa yaram bi dégg nga ma est-ce que dégg nga ma neel waaw ñaaña xanaa wax ma ak yow ñaaña waaw baax na. waaw këñ taamu ngeen kon yéen nekk duñu génne rek ngeen di sol tuba ji de du ma ñëwee fekk nga sol ko bu soobu yàlla mitti dina la daal waaw këñ maa ngi dem wuti ji nag lu ñu ndogoo am nga jël saag bi ndax xam naa ne kii moom yéen bi sax pour nga am moto problème la moto de problème la sax xam naa ne da koy waaj a jox waaw kii du mbasu kii doomu alaaji tëng bi la mbasu taxawal man tax waaw doomu maa xanaa xamoo ma. neen lii si moto neen lii si moto. mas yow lan la yow lan mooy sa problème. lan mooy sa problème. baax rek ñuy kàr yi di ma ñu toogal ma ak sa baay la woon nii laa xam ne moo leen fayal moto. na fay fayal. këñ di door këñ dafa tàng ko dafa metti lan ay door yi lan mooy sa problème dara bas mel na nu nga meroon waaye yow may ñu jàmm waay bas du ma waxaatee doo waxaatee billaahi doo jëlul ay ngeej lu ma la waxati bëgg nga tee ngaa mel ni nga meloon yaa ñàkk fayda yéen daal man ngeen si moto yi daal ngeen di nekk ratatatat man lu ma gën a metti nag mooy weñ gi kii romb hôpital bi par kenn mënul dégg xanaa yéen du ngeen ay doomu jullit ak dafa sew mais na lu ma gën a métti mooy tox mi mbasul xoolal nu nga tolloo. non waxal leen bu ma la. yaa ngi say 15 ans xaw ma 17 ans je sais pas man maa ngi nii samay 60 ans te du ma la téye damay mel ni ku téye jigéen. ma la yëngal booy bu ma wax booy xoola xoola bu leen ma wax loolu bon de damaa wóor de dégg nga na mbasu yow póon cigarette ñax mi mais yërëmal sa bopp kii kan. kii sama xarit fu mu dëkk. non dañu fay toxu si. ah yéen daal seen xarit yi daal ñu toxu si léegi yàq leen yàqaale ñu ñun dañoo am ay doom loolu duma ko nangu dégg nga xoola yow sëñ bi wax na ba sonn man lu tax bu ngeen jëfee ndigal rek laa xamul chef de village wax ba sonn mais yéen ngeen lànk rek yor seen moto yi tux lu bon kii nii mën nga say yor sa kër kii yor ko du lu bon am na ñu si yor seen kër yor si seen njaboot mais yow ni nga mel ni ah bon na waay yow bis bu ma tasee tee nag nga yorati lii ànd ak di tox ak yu kii ni ah dinaa la war de dinaa la war moom est-ce que dégg nga ma dégg waaw këñ yow pare na nga sangu ji ba set xoola sa tànk yi topp tux mi par ba kañ am leen di respect si nit ñi romb kilifa yi taal lu ne tàngal nga sama xol fu ma jëm sax yàlla naa ko am ndoxu sax ok wax na maa ngi dem nag mais du ma la surtout boy bi taala moto bi nga def am caabi yaa ngi waa yore caabi danañ yoonatee nag du kii damay dégg ok booy taala nga moom yaa si ginnaaw yow طعم الدنيا اتغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير